saabal tomb kom xibaar yu wér te wolof. alxames juróom-ñaari fan yi maamu koor atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar yamoo ak alxames ñaar fukk ak benn fan yi janvier atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn noo ngi ci fukki fan yi noor mbokk yi noo ngi leen di nuyu te di leen dalalaat ci seen xibaar yi ci saabal tomb kom bu ngeen taaxir loonu dikk ak yéen ci li ci gën a fes. xibaar yi ak Serigne Fallou Sylla. xibaar yi bokk na ci li ci gën a fees Abdoul Mbaye mi jàpp ne yéen bu diis bi ñu teg ci kaw Diary Sow moo sababu réeram Maître Moussa Diop ba léegi moom noppeegul ci biir ñaari téeméeri liggéeykat yi njiit lu yees la doon wax ne amut ca Amérique guléet lu toll ci téeméer ak juróom fukki at ak léegi njiitu réew mu fa war a jóge di bañ a teewe càmpu ki ko war a wuutu lii ak yeneen i tomb mooy doon taxañub xibaar bi bu ngeen taaxir loonu dikk ak yéen ci firi feccee gi. Dame Diop saa Touba moo ne ci xarala gi dal leen ak jàmm ni nu ko waxee woon Abdoul Mbaye àdduna ci réeru Diary Sow xamle na ne yéen bu diis bi nu teg ci kawam ak sax at yu néew yi mu am mën naa tax mu ruube ko ba tax mu réer Mbaye Babacar ci ay leeral. bu ko kenn jàppe ndax njàngum dooraan dafa metti rax ci dolli bu kàtte yi di yegg si nga xalaat ñàkk jàll waxuma la ak waajur yi lay xaar ak réew mépp njumte gi nu def daal mooy yan ko lu ëpp Abdoul Mbaye yokk ci ne li mu teewal réewum lëmm ci at yi mu am dafa diis ci moom dolli ci njabootam gi ko sori taxawaay bi mu war a am wéetaay bi seddaay bi njàng mu metti mi ñàkki nelaw coono yaale gi nga fekk si ñu mën a jàng ni yow loolu yépp nga boole ko mën na la yóbbu ci wàccandiku nanu ko woo nanu ko jéggal ku xereñ la mën naa wane boppam ci weneen wàll mën naa doon sax ci bindkat bi mu doon nanu ko may mu féex dina ñëwaat ci kaw di li Abdoul Mbaye xamle ci mbind mi mu siiwal talaata mu nekkoon ak yéen Mbaye Babacar Sabal. Maître Moussa Diop ba léegi bàyyiwul biir ñaari téeméeri liggéeykat yu Dakar Dem Dikk yëwoon te njiit lu yes li xamle ne amul soxna Mamati Linguère Bousso. biri ñaari téeméeri liggéeykat yi Dakar Dem Dikk yu amul Moussa Diop bàyyiwul mbir ma Maître Moussa Diop xamle woon na ne njiital Dakar Dem Dikk lu yees li bu Xattaab Sylla dafa fay ay liggéeykat yu amul loolu nag waxoon na ko ca ba muy dàggasante ak njiit lu yees li liggéeykat yooyu yëpp te ñu jàppe woon leen ñu amul ngir yàq sama der njiit lu yees li fay na leen kon li mu doon wax du dëgg mu li Moussa Diop bind ci talaata ji loolu nag ñaxtukat yi ci lijjanti ki naqarlu woon nañu ko njiital Dakar Dem Dikk ci janoom ak saabalkat yi dafa tuumaloon ki mu wuutu di Maître Moussa Diop ci jël ay liggéeykat yu amul moom nag nee na bu Xattaab Sylla dañu ko xiital ci moom rek mu nekkoon seen naataango Linguère Bousso ngir saabal. ca njuum lanu jëm ab caali la fa gone yi jàpp duuma ko ba mu sonn bu duloon ak taxawaayu ñenn ca gone yooyu sax mënees nañu ko faa rey ñu ànd ci ak Dame Bamba Dieng. xawtuut jeye am démb ca njum ca waalo ab caali la gone ya doon dóoru metti ginnaaw ba ñu mere ca nañu doon def kenn ca seen moroom dóor fayu lañu doon def bu nu sukkandikoo ci baluwaay bi di la ñuus lenn ndaw lu doon jàllale ay mbir yu ñu doon tere la ñaari caali yu jóge demet dóor yu metti ginnaaw ba ñu ko dàqalu yàgg ci la jëlee ay gaañu yu metti jàllale nañ ko ca raglu ba ginnaaw ba ñu jàppee caali ba sonal nañ ko ci lu toll ci fukki simili ak juróom ba nu ko naree rey moom caali bi ci la ñenn ndaw ñu am xelu rawale ko ci ab néeg kenn ka moom daa mujjéera ci ngoon gi ci la njiitu caali gu njum dem jëli ka ñu doon dóor dafa fekk ay ndaw yu taxaw temm ba noppi di ko sànni ay xeer lu ni mel nag li muy am ci wet googu bari na lool ndax sàcc gi mooy dundal yenn ndaw yu bari yenn saa yi bu ñu dàqee sàcc ba mu sës caali gi day dugg ci kër yi ak ci jay di ko sedd loolu nag mooy faral di indi ay jàmmaarloo yu bari. te jàngu nepp Cheikh Anta Diop master pour tous bi ñu fa nar a dakkal moo fa indi coow ñenn ci dongee nag xam ne nañu noo lànk ne loolu du fa amee nu ànd ci leeral yi ak Fatima Zahra Fall. ndogaluk càmm gi jëm ci dakkaluk master pour tous yenn ci dongo yu jàngu ne Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nanguwuñu ko ñoo ngi ñaawlu segg gi jëm ci master bi te naan jaarut ci yoon. ci kàdduy ndongo lii di Bokar Cissé moom nee na mbir muy wàññi njàngum dongo bi la am na dongo yu bari yu am xerañteef ngir àggale ba ci master
waaye sunu leen tànnul day wàññi seeni njàng seeni yéene du àgg. bu nu sukkandikoo ci moom yenn ci tànneef yi day indi jafe-jafe lu ci mel ne tànneef gi wax naan dongo bu lajj benn yoon ci ñetti atu njàng mu njëkk mi dootuñu ko may mu def master. tànneef googu dongo yi ñaawlu nañu ko lool ba tax na ginnaaw tànneef gi dañuy gis ay ñaxtu ca màkkaan ya. loolu day wane ne lu baaxul la ñuy yoonal ca jàngune ba ci li mu wax ak Walf FM ci kàddu gi Fatima Zahra. mbootaayu kilifa yi ñooy liggéey ca Tifor Céramique Sénégal génne nañu ab saabal di ci soññu kilifa yi ngir ñu taxaw ci seen jafe-jafe yi ñuy dund ca kërug defar googu nu ànd ci leeral yi ak soxna Khady Seye. mbootaayu kilifa yi ñay liggéey ca Tifor Céramique ñooy ñëwaat di xamal waa réew mi ak waa biti réew ci jafe-jafe ya ñuy dund bis bu set ba ñu taxawalee kërug defar ga ba fii. bii mooy ñaareelu yoon kenn ci suñu naataango yi ñu koy waaj a dàq ndax da doon fayoon ak ab saasin bu jëloon weñ bëggoon ko dóor. njiiti kër ga nag ni ñuy def bis bu set rek di gënale bëgg a teg saasin ya ci seen kaw tax na ñu ne dañuy dàq liggéeykatub saa Sénégal bi di loo xam ne nag ñun dañu koy bañ ba tëdd ca naaj wa. ci loolu liggéeykat yépp taxaw nañu te it noppi nañu ngir taxawal liggéey ba ci waxtu yi ñu jëm boole ci ndaje mu mag bu fekkee ne kilifa ya dañoo wëya daan yi ñu tegul fenn. ñoo ngi woowaat kilifay réew mi ñu gën a bàyyi xel te jéem a aar ndawi Sénégal yi. soxna Khady Seye nu di ko jaajëfal te di ko dalal ak jàmm ci saabal moom moomu moo jeexal xaaj bu njëkkub xibaar yi bu ngeen taaxirloo nu dikk ak yéen ci ñaareelu xaaj bi ginnaaw bàkk bi lay doon. jërëjëf Serigne Dame Diop saa Touba ci xarala gi ñaareelu xaaju xibaar yi dañu koy door ak xibaar yi àddina si di ci ànd ak soxna Ndeye Awa Diop yaayu baayam soxna Ndeye Awa Diop nuyu naa la noo def ba yaa ngi ci jàmm. Sëñ Fallou Sylla maa ngi lay fay maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. jërëjëf soxna Ndeye Awa Diop xibaar yi àddina si mu mel ni li ci gën a fës nag moom lépp ca Amérique la ak Trump mi nga xam ne dafa lànk ne du teewe samp ga ñu doon samp ki ko fa wuutu di Joe Biden bisimilah soxna Ndeye Awa. jaajëf sëñ Fallou Sylla nu ngi nuyu mbooleem ñi ñuy topp ci xibaar yi noonu nga ko waxee rek xibaari àddina si foofu la nu koy dooree ci réewum Amérique foofu nag guléet ci téeméeri at ak juróom fukk yi wees njiitu réew ca Amérique ne du teewee samp ka koy wuutu ginnaaw ba mu bañee ndamal Joe Biden la Trump daal na sa ngelaw nangu rek la wax. Trump ak soxnaam jël nañu naaw gu ndaw ngir jóge ca kër gu weex ga waaye xamle na ne dina dellusiwaat ci nii wala nee. Joe Biden moom waat na ca Capitole loolu nag tax ba mu nekk ci lu amul benn sikki sàkk ñeent fukk ak juróom benneelu njiitu réew moom Amérique kii di Kamala Harris moom it samp nañu ko muy jigéen ji njëkk nekk topp njiitu réew ci mborum Amérique ca France moom sa Congo bii di Roger Lumumba waaw day wéy di des ca ndungu siin ngir xaarandi ab ateem yoonu France gàntal na càkkutéef gi ki fi nekkoon njàmbur ak jëwriñ ca Congo doon laaj ngir jotug pexteem ginnaaw ba ñu ko tegee ay yoxo ca ñaar fukk ak juróom-ñeenti fani décembre ca atum 2020 ba léegi. fala nu jeexale xibaar yi biti réew yeeg fële ci réewum Uganda foofa nag tere nañu malaamisoog Amérique ji mu dem ca Bobi Wine ma jiite kuje ga moom Natalie Brown dem na ba ca buntu kër kujekat bi turam dëgg di Robert Kyagulanyi ngir xool fu wér-gi-yaramam ak karangeem tollu ginnaaw ba mu jàmbatee ñàkkuk dund waaye ay takk der ñoo ko wàññi di li mu siiwal ci xëtu Facebook am bopp bi nag këram takk der yee ngi ko wër alxamis ba jongante yi njiitu réew ma jàllee ba tey ji kon Sëñ Fallou nu ngi sant bu baax a baax mbooleem ñi doon teewlu li fi nekkoon xibaar yi àddina si nu di leen jox dig daje ba beneen yoon bu neexee yàlla. jërëjëf soxna Ndeye Awa Diop Trump daal xam naa ne moom njiitu réew mu mel ne moom dootul amati ci àddina waaw kay Serigne Dame Diop saa Touba nu jàll ci xibaari tàggat yaram yi. jërëjëf Serigne Mor Sarène bi kon mën ngaa jege si ginnaaw bi ma la nuyoo te di la dalal noo def bàyyaa ngi ci jàmm xibaari tàggat yaram yi loolu ci indil tey.
noo ngi lay fay Serigne Fallou di la wax ne noo ngi ci jàmm bu baax a baax li nu leen indil ci xibaari tàggat yaram yi dañu koy door rek lu aju ci CHAN bi Cameroun ak Mali témboo nañu kon dinañu xaarandi ngir xam ki war a jàll ci xaajub ñeenteelu njeextalu jongante yi waadaan yu Afrique yi. Cameroun mi ganuk jongante yi ak Mali mënoon nañoo jàll ci ñaar fukki fan yi janvier bi bu ci kenn amoon ndam donte jongante bu tàng bi ñu amal teewul kenn mujj la jël ndam li. Matar Ba jëwriñu tàggat yaram ji nee na dinañu dem ca Cameroun ngir jëli CAN bu atum 2021 ci ñaar fukk ak benneelu xaaj bi ñu jagleeloon sunu naatangooy Super Sport ci jëwriñu tàggat yaram yi Matar Ba dikkaat na ci mébéti Sénégal ci Afrique moom Matar Ba nee na mënunoo nekk barug Afrique gi jiitu te duñu ko jëmmal mukk ci jël ab raaya njiitul CAF moom di José Milan mu ngi dimbale la waxu Augustin Senghor. nu wax ci wàllum njënd ak njaay fële ca Europe West Ham doyadal na Boulaye Dia te it nanguluñu ko njëkk li mu gaaral ngir jënd Youssouf El Nasri bu nu sukkandikoo ci foot mercato West Ham naru la bàyyi wureekatu sa Maroc bi nekk ci FC Séville di Youssouf El Nasri ci kàdduy caabal gi baruk Angleterre gi teg na 23 tam dareti euro waaye waa Andalu yi lànk nañu ko dikkuk sa Maroc bi ca West Ham nar naa yeexal wala sax fank demuk Boulaye Dia ca West Ham ci FC Séville moom li nu bëgg mooy Real de Madrid abal leen Martin Odegaard ci lu gaaw doomi France bi di Jean-Philippe Marteta seet nañu yaramam ci àllarba ji ca Crystal Palace ñu able ko fa waaye mën nañu ko jënd ci 12 tam dareti euro Bayern Munich moom bëggula yokk pasuk Corentin Tolisso gi war a jeex ci weeru juin bi nu dëgmal baruk Allemagne gee ngi xool nu mu ko jaayee ngir yokk ay kopparam lii mooy li fi gënoon a fës ci xibaari tàggat yaram yi Sëñ Fallou. jërëjëf Serigne Mor Sareen bi ci xibaari tàggat yaram yu am solo yooyu ñu jàll ci li ci des. ponk bi mujj lañuy tàbbi muy seen wëppoo na xel yi di ci ànd ak Serigne Abdou Khadir Ndiaye. Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye asalaamaaleykum nuyu nanu la noo def ba yaa ngi ci jàmm lan nga nu indil tey. waaleykum salaam Cheikh Mouhamadou Fadal Silla noo ngi lay fay nuyoo bu baax te di leen nuyu di rafetlu aajaru xibaar yi ci yaatal di nuyu mboolem waa saabal gépp ak képp kuy topp aajaru xibaar yi ci saabal.com di nuyu mboolem kuy topp seen wëpp wi di na xeli di ñëw ci tay cax ci ëllëg sa léebu. ñoo ngi sant mboolem ñi yéey yàbbi ak ay njañ sa ci wëpp wi jërë ngeen jëf bu ko defee nu ñëw ci seen caxu tey wi man sama lu njëkk lu bon la ci néegum ñax sama ñaareel jigéen ju ne bëgg na ko ci boppam góor gu ne it bëgg na ko ci soxnaam sama ñetteel boo demee ci ganaar fekk ko fa boo boolee sama lépp nag mu jox la turu nit ak wu santam waaw ana man dakan ay ca bokk na xeli namu xel jërë ngeen jëf. tabaarkàlla sëñ Jili sama gaañi kon aci leen na xeli loolu moo tëj ëttub xibaar bi ñu leen di jaajëfal ci teewlu gi di jaajëfal mboolem ñu doon teewlu it ca rajo Jàmmoo FM di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen jàmm nag des koy suuxat jërë ngeen jëf.